réalité du métier. Les réalités du métier. asalaamaaleykum mbokki Sénégal internet yi ñuy seetaan ci seen émission bi nga xam ne tey mooy les réalités du métier ci occasion boobu tey ñu ànd ak suñu partenaire bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo muy Maman la Charmante waaye bu ñu delloo tamit tuuti rek ñu ngi tey ak mbër mi nga xam ne mooy Douboune fii ci Yoff Ndingaye fas yéene woon waxtaan ak moom ci li nga xam ne tey mooy métier bi mu nekk choisir ko et mu nekk métier boo xam ne tey ci moom bëre lañ koy tuddee ñu gis ne sincèrement amoon na aspect bu ko mën a def président beneen bu ko mën a def ministre même boo xam ne moom lañ doon xaar ci moom en tant que bu muy dem géej tey mu choisir li nga xam ne mooy bëre ñu fas yéene ci waxtaan ak moom bu ko defee bu ci kanam tuuti rek moom dinañu wax li nga xam ne mooy métier nan la koy dund toujours ci li nga xam ne ci lay nekk guddi ci lay nekk bëccëg kon avant tout dañ leen di bàyyi ak Maman la Charmante bu ko defee moom tam nuyu leen yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetal. waaw merci ci li nga xamante ne moom nga ma daal di wax may nuyu mbokk internet yu Sénégal TV di nuyu également ki nga xamante ne moo nekk suñu invité ñu koy wax Douboune mu nekk suñu mbër nekk suñu star sax laay wax tey moom la ñu dalal seen émission bi nga xamante ne moo nekk les réalités du métier tey na nga dalal ma fi damay am mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloog sa kanam bi gaañ. kon ñu ngi jaajëfal Maman bu baax bu ñu jógee ci la Charmante Maman dañuy dem directement ci ki nga xam ne tey moom moo waral ñu daje fii ci Yoff Ndingaye Douboune nuyu naa la. maa ngi lay fay di nuyu waa Sénégal di nuyu monde entier di nuyu waa Yoff ñoo xamante ne fi laa dëkk di wax ne yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. alhamdulilah mais Douboune tey ñu ñëw seet ci la uniquement pour waxtaan ak yow ci sa choix de métier comme mbër lan moo tax. boo leen bàyyee boo leen tëbee këram ñëw tey di ma seet waaw loolu damay neex parce que am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk te du ma leen seeti leen tey daal bu ñu jubalee suma kër loolu dama ci am contentement quoi. avant tout yaa ngi suivre la Sénégal TV dans l'internet. waaw maa ngi koy suivre. nan nga ko gisee. waaw alhamdulilah quoi yéen a ngi def seen liggéey bu baax a baax a baax. léegi tey mbër nga Douboune lan moo tax nga choisir nekk mbër. moo tax ma choisir nekk mbër waaw mooy li ma wax rek làmb daal xam nga làmb dafa doy waar ay kaf moo ñu si dugaloon rek parce que yow lépp fii la fekk. ay kaf moo ñu si dugaloon rek mais xam nga boo demee ba si biir xam nga dëkk bu la soxlaa xam nga mënul ñàkk daal. loolu mooy réalité yi tax nga nekk mbër ay kaf nga ko jële woon au début mais nga dem ba ci biir mu nekk loo xam ne dafa dem ba nekk boulot ci yow. dañ dem ba dëkk bi soxla. tey nga toll ci phase boo xam ne phase la boo xam ne moom la mbër yépp di ñaan maanaam nga génn ak victoire bu rëy tey victoire boobu nga génn Douboune lan ngay yëg présentement parce que ci occasion boobu tam daf lay permettre tey télévision yi rajo yi ku nekk di wax Douboune lii di ñëw et cetera day uuteeg par exemple nga génnoon tey ak benn défaite. dëggantaan. waaw man li ma lay wax rek làmba chaque jour da ngay def ci ay jéego rek saa yoo defee say jéego da ngay gis avancement chaque jour xam nga victoire boobu li ma si gën a neex mooy man Yoff bu bëggee rek bëgg na. waaw te man balaa maa mën a bëgg dëgg rek foog Yoff bëgg ba pare. loolu daal moo ma gën a neex ci victoire bi quoi parce que gis naa ne waa Yoff kontaan nañ. nga defal ñu tuuti waxtaan rek ci combat bi nga xam ne moom nga génn sa diggante ak Wouly 2 parce que yaa ngi ni toog wax ji bari woon na ba defe naa sax amoon nga benn slogan bu indi woon ku ne di wax. ku ne di wax bi nag je pense que nekkul woon sur le côté positif mais dafa nekkoon sur le côté négatif. tey présentement Douboune. àdduna bépp bu fekkoon ne loterie la woon lu ci ëpp dañ doon daanu. ndax ñëpp dañ doon wax ne waa ji moo la ëpp moo la dàq xeex moo la dàq bëre tey présentement nan nga dundee pression boobu ba mën a bëre daan. waaw ñun dañ doon ay xale ñu dem États-Unis liggéey mais côté mbëri dañuy dem États-Unis ñëw di indi ay lex ñun bu ñu ñëwee gars yi gisuñu suñu loolu parce que dañ liggéey naturel ñun ay xale lañ nekkaa suñu père Ousseynou Ba mu travail yu kon élève ñu liggéey ñu doon liggéey matin soir. liggéey lu metti ñu ñëw ku ne du wax ji bëri ñi ne leen liggéey nañ ñi ne leen liggéeyul sa loolu fi lañ ko fekk dafa lañ koy bàyyi wax ji daal bëri woon na torop wax ji loolu bokkoon na si li mu gën a yokk jëm si combat bi ba li may génn si suma buntu kër su ma naan danaa ko ñaar rek mooy am tey damay ma si diin wala ma daan waaye daanu góomu
parce que wax ji dafa bëri woon trop su ma daan woon dina ñaaw trop ndax wax ji bëri woon na mais wax yooyu moo ma yokk a jëm. wax ji bëri woon na mbër waaye terewul yow est-ce que amoon nga définition ne kii da nga koy daan. non am te tamit. gëmoon nga ne yow da nga koy daan. à tous les bés bi ñu jëlee avance bi te parce que dañ bëree 2 ans avant combat bi. bëri nañ 2 ans avant combat bi di ñëw. bëri ngeen 2 ans avant combat bi di ñëw. ñu si 3 ans yi si la combat bi ñëwee. si la combat bi ñëwee. kon amoo woon pression combat bi. mais tamit bëri naa moom 2 ans avant. mais tamit yow xamoon nga ne nit ñi amuñu confiance si yow ne da ngay daan. mais loolu su may combat yëpp la du suma bon na combat bi rek. man ku ma jël ñu ne kooku moo amoon. léegi yow après bi nga ñëwee si stade bi ak ni nga fekkee noonu stade bi presque waa ji jël place yu bëri est-ce que tamit loolu bi nga duggee sa stade bi amul dara lu mu changé sa. non non changé wul dara te man xam naa ñi ne sama ginnaaw. changé wul dara si sa préparation. boo xoolee li mu firee si biir moom amaana sax mën naa laa ne man maa ngi gën a firi si biir stade parce que man zéro pression laa dem. ñu gis tamit Douboune bi nga dugg see si stade bi nga duggee beneen façon. certes mën nañ ko def constat si tambour major bi dafa indiwaale clavier waaye mën nañ def constat tamit ne indi nga ay xale waaye jiital nga leen ba mel ni nekkoo fi sax jékki-jékki rek ñëw. waaw mooy. wala en personne yaa xalaate noonu wala yaa gise noonu. en teetalu musique sax da nga rek làmb da nga yor say bagage yu bopp yooyu yëpp ay phénomène la rek yoo xamante ne dañuy jéem a dox suñuy passé làmb ji rek parce que xam nga nit bu la tëggalee combat yóbbu la États-Unis defalatu la dara desalatu la dara kon bés bi foo ñu jox ko axam bés bi lañ doon jox axam bés bi lépp luñ si gis rek xam na ne dañ ko doon jox axam te peut-être bés bi moo mel noonu te combat yi moo amoon coow. combat yi moo amoon coow fallait que mu def noonu ñenn ñi ñu doon ñëw pour xool si ñu may daane waa ji ñenn ñi ñu doon ñëw pour xool ni ñu may daane kon ni ñu ko waxee rek. noonu la mais bés bi moom ala kulli aar noonu rek la mënoon a demee. te làmb ju neexee nii gëj na fay am. ci côté bépp tous mes bëre bi. tamit ñu gis beneen point boo xam ne dinañ ko si dugal yow nga war a bëre grand combat sa ñaari poulain yoo xam ne ñëpp Yoff la ñu dëkk ñoom it ñu war a bëre si sa biir combat ndax yow yaa doon bëre grand combat bi kon ñoom ñoo doon bëre tey combat yu ndaw yi mu nekk ñaari waa Yoff ñoom ñaar ñëpp ñu daanu instant boobu même nan nga dundee loolu. làmb ji moom soo dëgg yàlla li muy daw yëpp foofu rek laa si soor a am pression boo xamante ne nii moom yëg naa ne daal tey suma làmb am na pression parce que gin dafa sori si man moo tax bi mu daanoo daal am na lu ma def daal metti na ma torop si biir combat bi metti na ma aussi tamit yokk na ma jëm di ko encouragé moo loobu Yoff dina wax ne ay xale lañ nañ gën a jàppaat rek làmb moom la moom ko ayee rek war sa moom. ba tey ñu ngi seen émission les réalités du métier mu nekk émission boo xam ne dañu koy amal à tout instant si personnes yi nga xam ne ñoom la ñu ciblé si seen métier ñu dem seeti leen waxtaan ak ñoom si nan la ñuy dunde si seen métier si ay lu leen neex comme lu leen naxari tey Douboune présentement fii nga toll nii. benn dynamique de victoire am foo jëm. léegi bu ñu la laajoon tey ñun fan nga jëm fan nga ñuy wax fan la. waaw xam nga làmb ji bi mu jeexee boobu xam nga su ma yaram tàng na maa ngi doon laaj bëri mais loolu moo làmb ñoo ànd parce que gars yi nee na ñun suñu maam yi dañ doon tëggante dimanche bi si topp ñu bëri. kon ñun ay xale lañ war a ñoo mën a def loolu mais léegi da ngay gis ne da ngay laaj mbër sax boo génnee xam nga fa si dégg ay façon wax ju nekk xam nga ay dafa ëppal ay def xam nga li ma wax dafa yàkkamti te xamuñu ne làmb moom loolu ñoo ànd buñ tëkkuntewul duñ bëri mais xam nga mais man maa ngi liggéey maa ngi suma yoon xam nga maa ngi suma yoon te maa ngi toog di xaar ku ma làmb boo leen dëgg ma bëri ak moom booy sëy bëgg naa ko am ne bëgg naa ko ñoom ñaar ku ma si làmb boole rek même te du ñoom rek quoi am na ñeneen ak ñeneen ñu bëgg nga booy sëy mais am na xaar booy sëy tamit ku si ñëw bëgg nga ama neex su ma soxla léegi may ma loxo ma ñëw ñaar ñooñu bëgg nga leen fi mu nekk nii Diène Kaïré moom waxoo ko Diène dama ne woon du ma si wax ak quoi parce que am na ku doon dox combat bi mais jotul sotti mais ñun moom li mu bëgg si combat bi amal li mu bëgg si combat bi tamit xam nañ ne ñun gars yi ñu ko jël loolu moo teree sotti combat bi ba tey mais depuis biir làmb jàllee ba tey gars yi ñu ngi siy dox. mu nekk nii promoteurs yi ñu ngi wax ak yow. ñu ngi wax si combat boobu mais côté kase bi moo baax. kase bi moo baaxul
moo tax daal juboo amagul. mais xalaat nga ne tamit bu soobee yàlla balaa saison bi di tëj di nga bëree. parce que dimanche bi lañ war a laal dimanche ba la si topp tamit amaat nañ combat. parce que amateurs yi soxla nañ say combat ndax tamit yow say combat yow da nga koy jaayal sa bopp. waaw Douboune ñu gis keroog tamit nga indi maanaam benn barbe boo xam ne dafa mel ni maanaam mag ñi ñoo ñëwaat. moo tax bi ma déggee nga mel ni ku tudd mag ñi rek mu mel ni dafa dañ la yee rek ne la waxal si mag ñi mais li nga indi noonu dafa mel ni ay karaw yu mag la loolu du karaw yu xale. dañuy lii rek. ah karaw yi foo ko jëlee woon anamu. dañuy diggal rek ñuy def. mais ana karaw yi. dañuy diggal rek ñuy def après bu jeexee rek jeex. karaw yooyu dafa ñëwoon mystiquement. non làmba ji moo ko laajoon rek. mais karaw yooyu dafa garaaw genre karaw yooyu ñun sax amaguñu yooyu te ñoo la mag fuuf. man li may rek booy génn waroon nice. ndeysaan loolu rek moo doon jublukaay bi. loolu rek moo woon problème. luñ la digal du woon luñ la kii ak yooyu c'était juste daal pour. su ma lug la quoi waaw mu ñaaw quoi. mu neex bi nga tuuroo soow mi nga gën a ñaaw. loolu la demee rek. waaw après bi nga xëyee nga dindi ko fi mu nekk nii yaa ngi si entraînement yi wala yaa ngi noppaliku ba tey. waaye saa yi maa ngi jàppale booy yi parce que booy yi dañu war a bëri dimanche. yaa ngi dem ci di defaa ñoom ay boxe waa di defaa ñoom ay contact yooyu noonu parce que dimanche bi lañ war a laal dimanche ba la si topp tamit amaat nañ ko wax. waaw Douboune ma gis tamit keroog benn phénomène bu ma jaaxal mu mel ni chaque instant da ngay fëgg ngemb li di wax ne da nga si def xaalis. ñaata nga def si ngemb li. dëgg am yooyu yëpp waa Yoff la rek. waaw mais yëpp waaye yow ngay jox rek. waaw doo fere xaalis quoi. bëgg nañu xam ngemb li ñaata nga si def. parce que tam ngemb li da nga ko tàmm di ko tudd di ko laal. si waa Yoff ñoo ma jox rek xam nga Yoff Ngor bu ñu dajalee jox la wakaam ñëw xam nga maanaam fere ma si dara dañ may oo di ma jox rek billaay danaa maam bul génne. bul génne bul dem fenn loo soxlaa rek mu ngi fi lu ma soxlaa rek mu ngi si dëkk. mais ngemb li def nañ si xaalis. bu baax. waaw parce que tamit da nga am habitude di ko répété bu baax a baax. koo ñaa ba tey du ma caaxaane tey suma làmb. kon mu mel ni tamit sama accompagnant bi muy maman la charmante moom it am na question bu mu la bëgg a laaj si li nga xam ne mooy waxtaan bi ñu séq ak toujours rek Douboune le champion muy les réalités du métier. waaw am mu mel ni man ci li ma jàngatee rek mooy comme dafa choisir métier bi nga xamante ne moo di bëri ak mysticité bi ci am ci biir moom loolu naka la koy dundee man loolu bëggoon naa ko xam en tant que jeune ba pare am fit di dugg ci làmb ak yenn affaires yi ci am. yooyu yëpp garaawul parce que yaa ko ëpp. waaw ñu gis ni tamit mbëri ñu ndaw yi bokk li ci ëpp buñ leen daanee rek ñu ne dañoo sàcc seen ngemb wala soit dañoo am lu ñu leen def daal lan moo tax loolu. mbëri ndaw yi ñoo gën a sonn sax mbëri mag yi. fan nga teg loolu. mbëri ndaw yi man gëm naa ne mbëri ndaw yi li ñuy def seeni combat si xaalis mbëri mag yi dañ ko si def ñun mbëri ndaw yi dañ ñi mañ misigante. mais d'accord ngeen daal da ngeen misigante seen biir. bu baax a baax kay. làmb kay boo amul ginnaaw moom moom nga am yaay. sa yaay sax muy nga mën a rey nañ ko. man loolu duma ci wax damay bàyyi rek am daal di eggali loolu. mbokk ñi seetaan ba tey ñu ngi seen émission les réalités du métier mu doon émission boo xam ne tey ñun lay nekk ak mbër mi ak yéen ñi koy seetaan waaye tey présentement champion ñu bëgg la laaj ci benn point Douboune coow li riir wi dañu bëggoon nga yóbbu ñu ba ci butéel yi nañu yi mooy bayra bi wala nga wax ñu lan mooy secret Douboune ba àdduna bépp di wax Douboune. waaw secret Douboune biir Yoff leen la yar ak teggin wàcc ak dal respecté nit ñi moo ma may lépp lu ma am rek yar ak teggin dama ko am bëri dama yàgg bégal aussi tamit waa Yoff ci tous les côtés. waaw mais gars yi tam ñu ngi fi yam yar am teggin di bégal waa Yoff te ampleur bi ngay am parfois duñu ko am. loolu tamit xëy na léegi est-ce que tamit lu ñuy takk wala lu ñuy. non wala lu ñuy diwoo. man su ma seet bu bëree ba pare du ma takkatee. mais ça vient naturellement daal comme Douboune bi. toujours gars yi di ko tudd ça vient naturellement. noonu la demee nag. bëgg a dugaat ci benn point toujours boo xam ne point bu ñu ñor la muy mbër maanaam nekk na métier boo xam ne tey force lañ ci mën a jiital muy doole. et mu nekk métier boo xam ne tey ci biir kër gi ci biir koñ bi particulièrement Douboune nan nga koy dunde fii parce que tamit boo amee doole parfois gars yi dañ lay rus a wax dëgg wala ñu ragal la wax dëgg tey yow ak say rakk yow ak sa yaay yow ak sa papa yow ak say mag yow ak say xarit
bëggoon nañ xam nan ngay dundee loolu. oui li nga wax dëgg la parce que làmb parfois mën nga dem ba toll si dynamique yoo xamante ne xam nga doo xàmmeeti ki la bañ doo xàmmeeti ki la bëgg doo gis ku lay wax dëgg ñëpp la leen lay wax yaa fi ne fekk fële ka demewul noonu xam nga maa sumay mbokk alhamdulilah aw ma kenn problème koñ bi tamit naaj damay kaf damay ree ñëpp a mu bëgg su ma génnee ñëpp ay bëgg a wax ak man loolu rek dafa neex ñëpp kër yi yëpp fu ma neex laay aw ma sens fu ma neex ba bañ ne suba la combat bi kër gu ma neex mën naa ñu añ si 5 kër si benn jour ñam fii loolu lépp pour wane leen ne xam man fii laa bokk zéro stress. mais amoo benn problème si biir kër gi di. gàlle non. parce que rakk sa mag sa ndi. aw ma fekk kenn problème. waaw loolu xam nga dañu la siy laaj rek mais ñun bu ñu jógee dañ fi ñu war a jaar dinañ fa jaar dinañ leen laaj ñoom ñu waxal seen bopp. aw ma fekk kenn problème. depuis nga nekk mbër ba léegi amul kenn ku fi jooy ñu ne yow yaa ko dóor. mosuma du xale sax du ma ko dóor. mosoo fi néewal kenn doole. su may rakk mosuma see dóor kenn mosuma see laal kenn. kañ nga fàttaliku foofu maanaam dëgg bu la nit wax nii kañ nga ko gëj a fàttali. dëgg man gars yi si souvent bàyyi faale moom souvent man dëgg lañ dëgg. parce que bu ma waxul dëgg bu ma déggul du ma fi. dëgg lu la naqari. waaw gëj naa dégg lu ma naqari moom. lu la neex semaine bii dégguma lu ma naqari. gëj nga dégg lu la naqari. semaine bi nekk. mais avant combat bi yaa ngi doon dégg lu la naqari. lu la dégg naa. ñi di la kii ak yooyu ah. est-ce que di nga accepté loolu. mais bu baax parce que maa nga opté maa bëgg a bëri. bu ma bëriwul woon kenn du ma yeb kenn du wax si man. su ma feeñu woon télé kenn du toog di wax sama non sañoon ko sax mais maa ko opté maa feeñ télé kon lu gars yi wax rek dama koy nangu accepté ko. kon tey bu ma la laajee présentement fii nga toog nii lan nga ma mën a teg loxo léegi wax ma ko rek si loo mën a gis léegi tout de suite ne dund nga ko si làmb mu nekk lu la naxari lool loo mënatul fàtte sa àdduna lan nga may wax. Koña tànn bi ma daal moom ma gën a métti si làmb xeexuma bëreewuma. combat bu moo la gën a metti si li nga dund. loolu moo ma def wér. kon gars yi bu ko defee da ngeen di teg foofu baaraam rek ñu wan leen combat bi nga xam ne moo doxoon si diggante Douboune ak. internet di Sénégal yi ñuy seetaan ba tey ñu ngi seen émission bi nga xam ne mooy les réalités du métier ñu jàkkaarloo woon tey ak Douboune Cissé doon waxtaan ak moom si li nga xam ne mooy ses obstacles si li muy dund. mu xamal ñu ne li ko gën a naqari si li mu passé mooy combat bi mu perte si digganteem ak Koña waaye Douboune dañ bëggoon tey si occasion boobu rek nga defal ñu quelques éclaircissements si combat boobu nga commenter ñu combat boobu. waaw combat yi mooy li ma la wax rek dafa doon combat boo xamante ne dama defoon bac ba pare ñëw gën a passé war a def examen mu am ni mu demee ba pare ni mu demee et puis dafa yomb. bu fekkoon dañ ma dóor daan ma wala ñu bëri ñu daan ma garaawul mais ni ma daana moo ma neex. kon dafa mel ni bu ñu la déggee dafa mel ni mystique nga gëm ne moo la daan. jour boobu noonu doy na waar daal am làmba jooju duma la làmba ji daal doy na waar quoi mais man Douboune mi ak Douboune moom jour boobu bokkul. Douboune mi ak Douboune moom bokkul kon maman defe naa ne loolu dégg nga ko am na loo si mun a dugal. mais si làmba la bokk tamit quoi. waaw nee na moom loolu ci làmb la bokk dañ ko koy nangu mais daa mel ni metti na ko nag ndax ni mu koy waxee nii doy na waar mais man Douboune am na loo xamante ne bëggoon naa la ko laaj muy Douboune bi ñu fekk si tey fii ci Yoff ak Douboune bi nga xamante ne dañ koy gis stade c'était diamétralement opposé daal lu waral loolu. parce que fii ay sabar ne wu. ay sabar ne wu. yow daal ambiance bi. voilà ambiance moom mooy dundal. kon da nga bëgg a wax daal bu sabar nekkoon sa wet léegi nga daal. ambiance moom mooy dundal. ñu gis ni da ngay yor ay mbete te koñ bi nga dëkk muy Yoff doo ko fi indi stade rek da nga dem pour tiital waa stade wala da nga dem pour tiital ki nga xamante ne moo di ki ngay bëreel wala lan la daal bëggoon nañu tey li ngay maye ci stade bi nga may ñu ko mën ak internet Sénégal TV bi. waaw man su ma ñoom papa su may maga su may bàyyeen niñ ma expliqué ñoom si niñ ma expliqué nee nañ ma loolu sa maam bu doon daanu bu ndëppali tam bu ndëppali commencé bu daanoo rab loolu la doon def position boobu la doon def doon mété moo tax man mété bi du si man. kon mété bi daal bu ma ko déggee danga ko doon ci say maam.
te ci ay ndëpp nga ko doon noo daal. waaw xeeru ngor la ñu góorgóor mu wute ñu dikk ak gàngaas borom cunda borom yund wax ko bu baax xoolal damaa bëgg nga kii gars yi. xeeru ngor la ñu góorgóor mu wute ñu dikk ak gàngaas suma maam moo doon daanu di mété cum naan nii. waaw comme man suma mété mété boobu c'est nag normal nga may ñu ko fii tey. manuma ka ndax la. so suma combat yi bu jëri yëpp ñëwul moom ñëwul mais bu ñëwee rek dinaa mété waaw ñun après dinañ la indil fii mété. non bu ma méttee fii tamit du neex du am caaj parce que moom ñëwul yow daal ca stade ba rek nga yaakaar moom ni bu ñëwee rek moom bu ñëwee rek damay mel bu ñëwul nag duma mété bëggoon nañoo xam lan moo waral dugub. waaw dubun benn boy la woon bu ne si koñ bi fii xam nga suñu ànd ak ñu ñëpp su nekk amoon na benn surnom mais yàlla moo def tey sama bos moo si dem ba tey mais xam nga ñu ñëpp amoon nañ ay surnom ñoo doon ànd ñu naan ay mojja fii yëpp ñii ñëpp amoon nañ ay surnom mais yàlla moo def sama bos moo tegu ba tey dubun mooy ursu si arab man jànguma français arabe laa jàng moo tax mu jël sama bopp tuddee ko dubun parce que xam naa dubun mooy la yaa ko tuddee sa bopp. tuddee ma ko sama bopp lañ ma ko tuddee kan moo la ko tuddee. ku naan daa baax sekk dubun bi yow da nga doon def ay daga wala lan nga doon def ba tax ñu naan la dubun. waaw parce que tur yu nekk ngi fi. yee fii moom mooy loolu def naa lépp suma ndaw moom doon naa ko ba mu mën set macha allah. waaw ñëpp xam nañ ma te gars yi xam nañ ne ñàkk ma fay la aussi mais bëggoon naa nga won mbokk internet Sénégal TV dubun doo dindi kab bi tuuti charmel ma ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan nga wax sa bopp kan mooy dubun réellement daal. ah dubun benn xale la rek bu yaru bu ne si koñ bi amul problème moom yaru yaa nee nañ saabu bu fóot boppam. dubun benn xale la dubun moo ëmb ñëpp yee man maa ëmb ñëpp nante yi kaana yi Baay Faal yi ibaadu yi ñëpp man maa géré ñëpp yàlla moo def la macha allah mu mel ni yow daal da nga boole ñëpp rek ànd ak ñoom. ñëpp waaw gis ngeen mbokk internet bi Sénégal TV yéen a ngi seen émission réalité du métier ma ànd ci ak sama naataango bi nga xamante ne moom la ñuy wax am dama lay daal di delloowaat kàddu bi rek nga am yoo ko sànni tuuti. waa jërëjëf la charmante maman ba tey rek ñu ngi si li nga xam ne mooy waxtaan bi muy les réalités du métier mais Dubun mu mel ni tey image bi nga xam ne moom lañ gisoon keroog mu nekkoon image bu phénoménal ah bu doy waar tey ñu gis beneen forme bu xam ne bokkul ak boobu et mu nekk beauté bu rafet tey nga nekk si benn dynamique de victoire nekk jeune nekk un gentleman nan ngay dundee loolu présentement tey ak xale yu jigéen. waaw instant bi moom instant yi gars yi dinañ daw di ñëw xam nga doo xam ku la bëgg doo xam ku la bañ def base bi mais ñun am nañ si benn esprit boo xamante ne moom lañ siy demee daal xam nga yaakamtiwuñu dara te dara fokkul tamit suñu bët xam nga am nañ gel am nañ ko ñuy dundal koo xamante ne moom lañ yàlla boole. ñaati gel nga am. man am naa benn jabar. ñaati gel. benn jabar laa am. kañ nga am jabar. après combat bi da nga takk jabar. non non takkaguma ko quoi mais sama jabar. benn gel nga am jabar moom foog nga dem jàkka ji pour am ko dema ko jàkka ji. am nga benn gel. bu sérieuse quoi bu sérieux bu sérieux waaw yow rek la am. man rek la am moom rek la am. yow moom rek nga am. du ma ko gis du ma gis. waxal tur wi. ah non tur yi daal ma lépp. fan la dëkk. dëkku nekkul Sénégal. kon yéen ñi ñuy seetaan jàpp leen ne kenn ku séq ak moom rek yow la tudd parce que nee na du tudd tur wi. tur wi nag bu ko tuddul mën na nekk Yoff Guéba particulièrement waaye Dubun lan mooy sécurité mbër bu tolloo fii nga toll. bu tolloo fii waaw ñi sa ginnaaw bañ laa bàyyi aussi te di la bañ a jay di la wax dëgg parce que yaa fi ne bu yàgg wóorul dañ lay wax dëgg. waaw mais tamit mbër fi nga toll nii bu fa tolloo day xaw a naqaree téye non comme man moom bokkuma si yooyu. ban heure ngay tëdd. man instant moom depuis bi ma bëree léegi nii ba tey moom dama sonnoon si teel a tëdd nii instant moom maa ngi reposé maa ngi toogaat suma gars yi bàyyi 3 heures 2 heures xam nga ñu dem tëddi. 3 heures du matin. non c'est trop. parce que dama gëjoon a am wax ñoom loolu quoi dama gëjoon jotaay boobu laa namoon wax ñoom. jotaay boobu nga namoon ba da ngay toog ba 3 heures du matin. jógee États-Unis dama ñëw yóbbu ma Apexi. Apexi tamit xam nga dafa wéet. kon combat bi jaakaar war naa ne say xarit war ngaa mën a nekk ak ñoom.
waaw mu mel ni tamit sa yoonu États-Unis coow li bari woon na gars yi ne da nga tëddi woon nelaw ñii ne da nga demoon photo wu ji ñii ne da nga demoon pour la musculation après yow tamit ma gis keroog nga mel ni ko wax ne demoo woon pour tëdd foofu nelaw présentement mën nga ñu may tuuti rek si li nga dund aux États-Unis. États-Unis danañ fa nekk kër Ousseynou Ba liggéey te Ousseynou Ba ku ko xam si yow xam ne amul caaxaan ñu dem ñu liggéey loolu ñu metti liggéey lu ñu metti ñu jege si kër Ousseynou Ba dama New York liggéeyaat foofu lu metti si suma ñaari doomu ndey si Assane Ndiaye liggéeyaat foofu lu metti mais bu ñëwee dégguñu si lu ñu neex nga fere sa billet xaalis yu bëri dem New York jógewaat New York jëlaat avion demaat Saint-Louis xam nga loolu xaalis la. mais xam nga ñëw xam nga déggoo si loolu ne dafa metti daal mosuma bëree suma yaay tiit suma yaay combat bi rek laa mos a bëree mu tiit am problème ndax combat bi mu bëree coow. mais xam nga mais man ne woon naa ko loolu lépp dama koy gérer garaaw. Douboune tey en tant que lutteur ñu am benn constat bu ñu def en tant que Yoffois Douboune nan nga gisee ñaari écurie Yoff yi seen taxawaay te matul boo ko boolee matul benn écurie. waaw loolu moom dama siy sawar a tontu tey su ma soñoon mag ñi ngir yàlla ñuy jóg ñu dox si loolu parce que loolu dafa war a dañ Yoff rëyul bay am ñaari écurie dañu waxante dëgg. man ñëw naa écurie ba sax mais boo boolee ñaari écurie yëpp matul benn écurie. te instant bi kon nit ñi. matul benn écurie. ñu boole ko moo ko gën. mais yow en tant que tey porteur de voix parce que tamit Douboune ay porteur de voix ngeen tey parce que nit ñaa ngi leen di déglu il faut bien le savoir ngeen xam ko. si ah ñu ngi si wax léegi nag si porté boobu mu nga xam ne tey am ngeen ko si askan wi daf leen war a permettre yéen en tant que jeune tamit ngeen jël ay engagement si yooyu tey yow en tant que acteur de développement sur ce métier Douboune waxal ak waa Yoff gépp li nga leen bëgg a wax si di wax ne xam nga mag ñi nañ si génn ñu jàpp si parce que ñun bu fekkee suñu côté ñun amul problème mais yaakaar naa côté bële la amee problème ndax te côté bële dafa am ay quelques personnes yoo xamante ne la xam ñoo xaw a dëgër bopp xam nga man mii su ma amul ñu ma àndal dox si dama koy dox parce que loolu mu am mooy jàmm parce que yéen a ngi bokk fi ngeen di contacté fi ngeen di physique yéen a ngi ko bokk di ngeen a rombante nii ñii di daw nii ñii di daw nii mais balaa caa ñu boole ko mu doon benn parce que am dama ne la mbooloo mooy doole te dama ne la ay nit buñ booloowee seeni xol laa biir ñu boole seeni xol luñ bëgg dañ koy am. ay nit bu ñu booloowee seen xol laa biir lu ñu bëgg dinañu ko am kon bu soobee yàlla mais xam nga bu ñu nekkee ñii di gis fii ñii di gis fii kii di ñàngal kii di ñàngal kii xam nga kii di mere kii di mere duñ dem. dañu waxante dëgg duñ mës a dem. kon mbokk internet yi ñuy seetaan Sénégal TV dina ñëw accompagner jeunesse bi mel ni yéen. uniquement pour le bien de Yoff pour écurie bi nekk benn écurie je pense que télévision la boo xam ne adduna bépp dañ koy seetaan te message boo bëgg a lancé tey bu ko nit ñi déggee dinañ si waslu à travers la télévision bii nga xam ne tey sincèrement moom la adduna bépp di seetaan à travers l'internet dinañ leen accompagner juste pour ñu delloo siwaat lépp si ni mu gën a rafete waaye Douboune mu am loo xam ne tamit il faut que ñu laaj ko balaa ñuy sori tey absence su Malick Niang si écurie Yoff nan la leen di def yéen mbër yu ndaw yi. moo la man rek mais mbëri Yoff yëpp la war a yokk a jëm mbëri Yoff yëpp képp kuy takk ngeen Yoff loolu dana war a yokk a jëm damaa yaa dem bi mu dem metti nañu te xamuñu kañ lay ñëw xamuñu dafa bàyyi. mais yéen a ngi déggante ak moom. su ma waxee dëgg rek te yàlla tax. yow yaa ngi woon États-Unis j'espère que war ngeen gisante. su ma waxee dëgg rek mbër moom kañ la ñoo déggante mbër moom laa si lan la nekk dëgg rek laa wax. déggantewu leen avant combat bi déggantewu leen après combat bi kon mu mel ni daal Malick wax dëgg yàlla génn na si terrain bi. parce que Malick bu heure bii bu ma doon waaj combat doon woo may jàmm si téléphone ak fépp karan xam nga ci mbukaay lépp mais kon xam nga instant bi daal man daal suma xel tey na si moom quoi xamuñu si la la nekk dégguñu ko te ñun mooy suñu yaakaar mooy suñu kilifa war naa mën a ñëw am beneen taxaw bu mu taxawee pas bi mu taxawee nii ñun dañ yaakaar si moom. moom daa am lu muy def si ñun moom dafa am lu muy def si ñun comme buñ toogee nii tamit gisuñu ko tamit am foog ñu jaar. foog ñu jaaree. waaw kon ba tey rek defe naa loolu la champion wax léegi bu ko defee dañuy dugalaat rek ki nga xam ne mooy maman la charmante maman
moom tamit toujours rek comme ni mu koy defee mu am question yoo xam ne daf ko bëgg a laaj mbër mi ndax tey moom dañu ñëw uniquement pour que ñi ñuy seetaan xam mbër mi wala ñu dégg mbër mi je pense que loolu mooy objectif maman bismillah. waaw ki nga xamante ne moo nekk sama naataango muy am man ni ma tuddee la charmante rek daf may daane déggoo ma de man li ma doon laajaat ki nga xamante ne moo di Douboune li mu wax am na solo trop ci Malick Niang mais Malick Niang dafa mel ni dem bi mu dem ba leen génn Afrique totalement daf la metti. metti moo quoi metti ma mais dañuy touché ñun waa Yoff parce que su xaaruñu woon loolu suñu loolu rek la. bi sañoon suba ñu yeewaat gis Malick Niang suñu kanam muy takki ngem loolu suñu amul la mais après xaalis bee yooyu moom moo koy lii kon métti moom mais suñu sañoon moom li ñu gënal quoi ñu sañoon mu toog fii ak ñun ñu terminer liggéey bi parce que liggéey bi foog mu terminer. te liggéey bi daa des ba si kanam. des na lu bëri. waaw Douboune mu mel ni sànq si sa biir wax danga ne boo daan dem stade mété yi maam moo koy indi maam boobu daan ko indeetu ko dafa bañ li nga xamante ne ni moom ngay def muy métier bëre bi wala lan la te tamit da nga taxaw ne nañ la jox affaire yi da nga wax waa Yoff nañ la jox affaire yi loolu naka nga ko jàngatee. waaw comme waa Yoff nañ la jox affaire yi loolu ay façon de parler la rek. ay façon de parler la rek. façon de parler comme nit ñi ça nag mën nañ kaa jëlee fu ne quoi. parce que wax bi li mu tekki bëri na. dañ ma jox affaire yi mën naa ne bëri na daal ay lii daal mais gars yi dañ ñëw jàppale ma. mais Douboune man ci ma déggee nga tontu dafa mel ni da nga gëm mystique te nangu woo koo leeral. gars yi daal ban xam nga Yoff daal dañ ma jàppale xam nga ñun biñ ma joxul def sax jox ma génn wàll yi ma liggéey bëgg naa ko xale laa fii waa ngi fi kon léegi la moo si des la moo si des ah kon gars yi nañ ko génn am na fi Fodé Doussouba bi mu toogee fii kenn mënu kaa daan kenn ñu ne xaw ma am na kuñ jëli woon mu ne leen kii kenn rek a ma daan ñu ne leen kàlla mu ne leen dem leen ngeen jëli Demba Diaw Diène Fodé Doussouba ñu ne la ku ko daan dee loolu la ñu waxoon mais Demba Diaw Diène daan na ko si ay minutes làmba ji yàggul Malick Niang mu mag ay joloorem ñëpp xam nañ ko Baye Bismi Talla Diagne keneen ak keneen ay ndëbbaan duñ jeex ay Ablaye Diop bëri nañ xam nga gars yi même bu ñu mën lay jox lépp nañu cofal tuuti sax ñu am niñ téye sax ay xale lañ te am na fu ñu bëgg a dem te yoon bi metti na de. dëgg la kon mbokk internet yi ñu ko déggandoo nee na moom xale la am na doole xale la te soxor na te ñeme na koo affronter mété bi man ci laa bëgg nga ñëw ndax dafa ma intéressé te dafa intéressé ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci biir Sénégal TV lan moo tax maam indeetu ko yow tamit. daal suma bàjjen nee na suma maam moo doon daanu di def loolu ñoom biñ ñëwee ñu waxtaan si loolu mu ne leen maam deful loolu samay feemi bopp la ñu weerante si insisté weerante maa ñoom xaw ma nag dinaa ko bëgg a def. maam dafa gedd wala. dinaa ko bëgg a def man saa yi ma daanee saa yi may dem pour bëre ji su damay préparer métti dinaa ko bëgg a def mais xaw ma la. mais maam lu tax ñëwul. est-ce que gedd maam dafa gedd wala. am li nga wax dafa mel ni dëgg la daa mel ni maam dafa gedd affaire yi ba tax na indiwaat ko bii passé de Douboune. njëw war naa ñëw de. mais lu tax mu daw bañ. siisu nii di ñu yàqal suñu mel. waaw na ñëw quoi te xam ne man soxlaa naa daal. la déggee dafa mel ni da nga xëccoog ay nit lii maa ko moom te maam moom ko léegi nag maam pour mu wan sëtam ne loolu moo ko moom tamit day débranché prise ba nga branché woon sax mété googu kon mété gi dootul tàkk léegi nag est-ce que tam jotul ñu def concertation ak la famille ñu xool solution par rapport ginaar bëy nag soow même tëgg. waaw tous pour maam delloo saan mété gi parce que mété gi tamit arme la si làmb. oui foog ñu dem aussi ba moom waxaa moom. waaw léegi nag kon à partir de maire bi bàjjen yi bàyyi et tout léegi waxal ak ñoom directement on va le faire. na si gars yi jàpp ndax feeling la xam nga am na lu muy def si man te am na lu muy yokk si man daal na si gars yi jàpp lu mu laaj rek sara bu mu laaj ñu génne ko.
waaw nga jéggalu maam parce que da nga tooñ maam doo jël alalu maam ba pare nag ne sama alal la. il est temps sax. waaw loolu j'espère que tamit mbër mu ngi koy waxaale si occasion bi kon bu ko defee képp koo xam ne tey mbokk nga si mbër mi képp koo xam ne soppe nga si mbër mi rek nga def loolu sa mbir pour que daal prochainement buy génnaat ñu gis mété gi ndax jàpp nañ ne buñ ko gisee rek maama ngi. su may bàjjee nii buñ daanoo si ndëppali dañuy mété. ah te yow mënatoo mété te yow mënatoo mété ah loolu jaaduwul yow dafa war a mété léegi nag dañuy dem directement si rubrique bi nga xam ne tey mooy tekki kumpa kon bu ko defee gars yi dañuy teg foofu baaraam rek ñu dem directement si rubrique boobu tekki kumpa. waaw am mu mel ni yegsi nañ ci rubrique bi nga xamante ne moo di tekki kumpa nag mbokk internet yi bu ngeen ko déggee ki nga xamante ne moo di professeur Ousmane Nianko Dji moo ñu koy amal Ousmane Nianko Dji day daal di yegsi si biir plateau bi rek daal di ñuy dugalal li nga xamante ne moo di rubrique tekki kumpa. waaw mbër na nga def waay naka coono yi félicitations victoire neex na de waaye defet a ko dàq wala victoire moo gën a neex defet defet neex na victoire neex na daf mel ni man nag defet moo ma gën a def victoire quoi waaw yow waaw parce que bukki ba dane woon moom toujours bu xiifee dafay xam ne après regg moo ci topp bu reggee day xam ne alors xiif moo si topp donc victoire daf lay permettre nga gën a dem nga yaakaar ne yaa ngi au top au sommet defet aussi daf lay dimbali pour nga rectifier wu waat nga gën a xam fi ngay teg sa tànk est-ce que dégg nga ay critiques après combat bi après combat bi waaw am na lu gars yi critiqué ne waroo ko nga def loolu parce que xam nga mënoon bëri combat bu ñu def yooyu am na ay quelques failles. gars yi wax nañ ma failles yi boo liggéey ñun si gën a jóg. d'accord léegi rubrique bi nga xamante ne ni mooy tekki kumpa ne tu n'es pas obligé pour nga tontu. dama lay béy. après yow xam nga bu la neexee nga tontu bu la neexee nga ne loolu man du ma si commentaire. man ak yow rek ñooy xam li ñu waxante. internautes yi duñu xam lan la quoi. donc loolu si yow lay dépendre donc bu ñu ko yëgee yow yaa leen ko yëgal. tu n'es pas obligé. bu la neexee nga ne du ma tontu. léegi nag laaj bi nag du man maa koy laaj. gannaaw bi nga xamante ne ni yàlla def na si yow li ma def si yow. ngay mbër mu nga xamante ne ambianceur nga. tubaab fa kàlla macha allah yaa ngi def monté extraordinaire. si la ñu def benn BA mooy bande annonce wax ne yow yaa nekk suñu invité sur les réalités du métier. ñu balancé ko publié pendant une semaine. nit ñi nag daal di def seen laaj. laaj yooyu nag am na yu wex xat. am na yoo xamante ne ni tamit yu neex la. waaw léegi nag dama xam ne yow yan ngay njëkk yu neex yi ngay njëkk wala yu naqar yi. foo njëkkee rek foo njëkkee waaw benn bu neex a ngi nii. yàlla moom ay mbiram mu ngi nee rek dañ ko bàyyi si loxo yàlla rek lépp mën naa nekk. léegi laaj boobu kon man nga nangu nga ñu wax ko. ñu wax boobu. waaw bii gars yi ne nañ moom moo war a remplacer ñi fi ne ñëpp waaw mën na ko quoi. voilà moo tax ma loolu yëpp nañ ko bàyyi si loxo yàlla rek. voilà am na beneen. yàlla moom. waaw jéewul daal. waaw bii nag dafa tàng jër de. nga ñëw nga ñëw. côté boobu moom lañ bàyyi noonu rek Yoff moom Yoff dafa sori si moom daal Yoff dafa sori si moom. boobu doo si tontu beneen na ngi nii bu xaw a sedd mu ñëw. moom am na 26 ans. donc ay atam lañ ko laaj mu ne am na 26 ans. il n'est pas obligé pour mu tontu beneen na ngi nii de. bii dafa tàngale. nga ñëw nga ñëw wala. non non mosuma am doom mosuma am doom. ah d'accord kon ñii di wax ne dafa am doom moom amul doom. mosuma am doom. waaw waaye am nga soxna. am naa gel quoi. nga boo dul gis gel bu virtuel. waaw sànq ba dina leen wax ne nag gel bi dafa virtuel moom du ko gis du ñu gisante ah du loolu nga wax. c'est ça am na beneen mu ñëw. bii dafa neex wala dafa tàng bii di ñëw nii. bu mu doon baax. bu mu ñëw baax na waaw.
oh yëfi mbër la rek. ñu wax question bi wala. kay waxal. waaw da nga siy tontu. dama siy tontu. waaw donc gars yi ne nañ bi mu bëree woon nag Ronaldo tat la defoon nekkul woon quoi donc looy wax si loolu. waaw loolu yëpp yooyu yëfi mbër la rek yow yëfi mbër la rek. yëfi mbër la rek làmb moom boo waree daal mën a diggante li ma defoon ba daal moom laa def rek lay daal moom dara lu si changé. am na beneen buy ñëw de. na ñëw mu ñëw. bu dara donc yéen a ngi toujours seen rubrique tekki kumpa nag di rubrique bu nga xamante ne ni il n'est pas obligé pour mu tontu donc li ñu fi wax yëpp ñun ñaar rek ñoo ko xam gannaaw yàlla donc moom mooy bëgg mu jëm kaw donc am na sutura question yi ay question yu am sutura la donc bu ci tontoo rek c'est parce que daf ci neex quoi léegi nag xam naa damay dem ci sama dernière question léegi bu ma fa jógee alors ma tëj moom bu fekkente ne am na lu mu jàngatee rubrique yi alors mu kii après ñu ma génnaat seen plateau maa ngi leen di jégalu nag internet yi nag ñu jégal ma du man quoi man dañu ma kii rek xam nga ma kii du man si ko voilà du man voilà mu dooraat benn waaw mooy laa rek ñun mbëri duñu am problème. da ngeen siy tontu bi dama siy tontu parce que li ma am solo. voilà donc li ma ko wax mooy gars yi ne na ñoom fii xam nga gin fii Modja fii xam nga jàqalante bi fii bañante bi fii xam nga si Yoff yi ñu ne fii xam nga voilà waaw. ñun mbëri amuñu problème mais ñi suñu ginnaaw ñoo bëri wax mais Modja gin dama doon toogaa moom billaahi wallaahi taalaay mun naa moom su ma naree am man bu ma naree teg muy waat quoi di waat si yàlla man Modja yàlla mu njëkk a teg si la am man tamit nit xam nga dañu amoon yéene boobu quoi ñoo daan nekk suñ jour xam nga yéeneente jàmm et puis xam nga ñu ñoo far mais xam nga nit ñi bëgguñu lu neex xam nga te da ngay gis kii dem su Modja nekk dugg nee na lii wala kii dem si gin nekk dugg neen fa léegi xam nga yow doo sax yëngu mu demee est-ce que comprendre ñun ay xale lañ ngir yàlla nañ ñu bàyyi ñu fexee ritaxal suñu diggante dañ yéenante jàmm bu ñu yéenantewulee jàmm moom dëgg rek laa la wax bu ñu yéenantewulee jàmm suñu yëgër duñ ko dégg fii li war a dégg mais tant que ñu ngi yéenante jàmm billaahi wallaahi taalaay kenn ñu tey. am na beneen mu ñëw. su ma yéenee nit lu bon yàlla naa si jiitu mbër bu bëree ma yéene ko defet boobu yàlla na xëpp si ma kaw ku dëkk Yoff. d'accord ba léegi du man internet yi ñoom ñooy def seen alors laaj alors ñun tamit ñu def lu dul jotali xam naa damay dem si laaj bi nga xamante ne ni mooy laaj bu mujj alors internet yi laaj ko bu ko defee ñu génnee ci loolu alors yéen tamit bu fekkente ne am ngeen ay tekki kumpa ngeen dugalal ko mu tekki leen ensuite ñun ñu jàll ci leneen voilà. waaw loolu moom bëgg naa am quoi macha allah. ñu wax boobu. waaw ndax pare na pour jël soxna fi mu nekk nii wala day kii ba ci kanam. oui xam naa après saison bi rek saison bi moom bu fermé rek incha allah si kàttanu yàlla bëgg naa ko ndax loolu la ñu mën a def quoi mën a ranger wu liggéey kaa tranquille. alors bu mujj bi nag moo ne dama ne woon moo mujj waaye bi mooy mujj quoi voilà mu ñëw dafay ñëwee bi ne la. boobu da ciy tontu nee na dafay ñëwee bi ne ay ñu sant yàlla rek fay ñëwee bi ne donc dama ko laaj ñaata million la fay si làmba ji gars yi ñoo ko laaj quoi. léegi waaw. ah fay nañ ñu rek fay nañ ñu rek. foofu tu n'étais pas obligé nga tontu parce que léegi comme wax nga si il faut nga tontu ñaata la. promoteur bi daal fay nañu xaalis jox nañu visa. ñaata parce que yaa wax bu la neexoon nga ne du ma si tontu mais comme kii nga ci rek il faut nga leeralal waa ji nga jàpp ci rek. loolu ba du maa leeral quoi mais xam naa ne fay nañu xaalis man sax xam maa tooñ waa ji xam nga yaa tooñ waa ji comme yow xës nga ba ne da nga ciy kii rek. fay nañu xaalis jox nañu visa daal ñu ne. mais waa ji dana ñaata la moom dafa bëgg a xam ñaata la quoi. parce que pour que nekkal gi ne rek visa États-Unis ñaata la loolu rek day na fay. voilà bii man moom mooy sama laaj quoi. ndax lii mooy sa yoon bu njëkk nga dem États-Unis. bii mooy sama première fois oui. voilà beneen bi mooy ñuy wax rek
wax rek ñëpp di wax rek. ku ne di wax ku ne di wax. ku ne ku ne di wax. wax rek ku ne di wax. loolu la punkal bi. yooyu ay lii la rek ay slogan la rek ay affaire yoo xamante ne xam nga dafay ànd ak combat bi da ngay laaj. mais loolu dafa am origine il paraît am na ku koy wax kuy ñëw kër Cheikh bi. kan la nan la demee origine nan la demee. Moussa Diop foofu laa koy jëlee parce que moom dafa ñëwoon quoi toog si scène bi. ma dégg Cheikh Mansour Diop ñu koy nuyu de passage ndeysaan ma gis la ngay wax waa ahlu bayt lu bari ndeysaan sunu yaram daw. nga andi mel gars yi kontaan. yëpp lañ am macha allah ahlu bayt rasul bi. booy bi daal ñëw na toog ne scène bi ku ne di wax. xam nga ma dégg ko mu wax loolu quoi xam nga lu toll nii kilifa tamit xam nga toog amul naa gaaw ku ne di wax. xam nga mu nekk su ma bëggee ñëw si yow rek gars yi dañuy téye après mu jël waajoo ne bu ma tëddee après muy ne sama bopp. nga jóge États-Unis ñëw gars yi naan parce que gars yi gis ñu la nga am ay gere sax yooyu. parce que boo jógee naa États-Unis gars yi gis ñu ma ne xam nga ma ne ku ne di wax affaire bi nag xam nga rek. si benn vocal WhatsApp laa ko doon wax quoi ma gis après nit ñi di ko paasantoo. ku ne di wax ku ne loolu nag moo indi nii léegi gars yi dañuy gën a sikki seen bi. jërëjëf. waaw Ousmane Niako ji amati nañ mbégteeg bànneex bu baax a baax di la dalal sa rubrique bi nga xamante ne moo di tekki kumpa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax comme ni koy defee saa su ne nee naa la daf ñuy neex torop ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di suñu professeur Dof jaajëf. waaw mbokk yi seetaan defe naa ne lii mooy émission bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey muy les réalités du métier ñu jàkkaarloo woon tey ak le grand champion Douboune Cissé def ak moom ay waxtaan yu am solo waaye Douboune mu mel ni tekki kumpa lañ jóge léegi di dem directement si ñetti question yoo xam ne it askan wi soxla nañ si ay éclaircissement di si jiitu mooy sa diggante ak mbëri Yoff yi. su ma diggante ma ak mbëri Yoff yi jàmm ak salaam ñëpp laa yéene jàmm ñëpp am na yéene jàmm te man ñëpp laa faral waaw man yàlla moo def loolu ñoom sax seen biir ñoom dañ ma bëgg. si weewu bay ñu wax ne Douboune moo def son classement au veille du combat même am na sax mbër mu ne génnal classé wu ma la. non du man defoon. classé même am na ku ñëwoon mu ne ko classé wu ma la génnal rang bi. defuma loolu de. mosoo def loolu. waaw mosuma def loolu baa ngeen laa oo nekk su ma sañoon. mosoo def loolu. waaw mosuma def loolu baa ngeen laa oo nekk su ma sañoon booy yi ay xale lañ war nañ leen may sens parce que booy instant yi toll na pour nit ñi xàmme leen te et puis tamit bu ñu waxee dëgg rek tamit booy ñoo gën a yëngu garant yi loolu rek moo war te xam nga et puis tamit xam nga bëggoon naa tamit indi yeneen yu bees pour booy gis ci seen bopp parce que mag ñi yàgg nañoo gis seen bopp ci suñuy combat kon jot na tamit même du suma combat dafa jot quoi booy yi ñu wane leen pour gars yi xam ne ñun am na ñeneen ñu nekk suñu ginnaaw xam nga li ma la. waaw loolu rek moo ko waral mais man balaa meew ma kenn ñi écurie Yoff ñëpp su may ba ma si xaar ma yàlla. ñëpp su may gaañal lañ ñëpp ku ma si bëgg a dem këram dem. waaw ba tey tamit ñu bëgg la laaj sa gis-gis si taxawaayu écurie Yoff staff bi. staff bi. waaw staff waaw écurie loolu war nañ kaa gën a mën a seggaat ñu gën a yaatalaat affaire yi. xam nga ñi nga xamante ne tamit xam nga ñu ngi ay xam-xam tuuti même bu fekkee tuuti la sax xam nga ñu yaatal leen ñu ñëw. ndax xam nga mooy li ma wax sax rek mbooloo moo doole te benn affaire boo ko yoree ba mu màgg da nga koy yaatal. mooy li ma la ku nekk gis si sa bopp bu si ku nekk gisee sa bopp rek xam nga lépp saa été quoi foog ñëpp ñëw gis si seen bopp. xam nga li ma la. foog ñu yaatal ko. foog ñu yaatal ko parce que boo demee ay yeneen écuries yi ay fan ay Pikine ak faneen ak faneen xam nga. danga naan maara day taali bu ñu lay limal ne la ñii ñëpp si staff yi lañ bokk doo gëm. gis nga ay phase. xam nga. mais ñun si côté kayit si côté entraîneur coach ñun liñ manqué la ñun suñu équipe dafa bëri. te am yoo xam nga ni ma la. liñ manqué dafa bëri loolu nag instant bi saison bi démarré na mënuñu kaa jóg mais man même bu dul kenn man en personnel suma bopp moom. nee naa ba saison bii di ñëw si kàttanu yàlla balaa tëjji foog ñu def am ay daje yu mag ay daje bu ñu nee ay daje ne waxuñu ay daje ay si biir ay lii. ñuy def daje garage. wala ñu def daje bayal may ngeen. ñu invité mag ñëpp génn. ku ne wax sa soxla. xam nga ku nekk ku bëgg a jël poste jël poste. ñu yaatal affaire bi ñu jàppalante ñaanalante. Yoff la ñun ñoo moom Dakar. yëpp bañ ñëw dëkk. Douboune mu mel ni tam am na point boo xam ne comme li nga wax tout à l'heure may faral di dégg suñu benn naataango di ko wax lu bari naan Pape Mayel Diop borom Dakaru mu mel ni Pape Mayel Diop da nga koy tudd lu bari. Pape Mayel borom Bala. sa diggante ak Pape Mayel. su ma diggante Pape Mayel du xaalis du dara. Pape Mayel mosuma kaa gis.
mosuma kaa gis mosuma gis mais dafa am benn yóbbunteem bu ma mos a jot. moo waral ma jàpp mosuma amee xaalis mosuma amee dara mosuma kaa gis mosuma toog xam ne dafa am benn yóbbante bu mos a jóge si moom ñëw si ma loolu moo waral ma jàpp. waaw mu mel ni am na ñuy wax ne sax ba Pape Mayel day xeex ak le maire Abdoulaye Diouf Sarr di ko jaarale si Douboune. mais yooyu ay lii la rek ay wàll rek. sa diggante ak le maire Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Diouf Sarr keroog mu mel ni bi làmb ji jeexee dégg nañ la nga wax jëmale si moom dégg nañ tamit ay moom ay naataangoom yu doon wax jëmale si moom si sa diggante ak moom ba nga tontu si. lan la parce que sa diggante ak le maire Abdoulaye Diouf xam ne mosuma kaa gis. Abdoulaye Diouf Sarr keroog mu mel ni bi làmb ji jeexee dégg nañ la nga wax jëmale si moom dégg nañ tamit ay moom ay naataangoom yu doon wax jëmale si moom si sa diggante ak moom ba nga tontu si. lan la parce que DG ñii ñoo may jéem a jaxasee moom. mais moom lii di xew lii ñuy gars yi wax nii yëpp sax du ko yëg ndax moom xam na ma man xam naa ko. xam nga amal na njëriñ Yoff man dama amal njëriñ Yoff. te suma papa la aussi te gis naa li muy def si man. xam nga ba koy ñaanal liggéeyam gën a yokk gën a barke parce que fu ma jaalee su ma demee si moom mu génn mu si. kon kooku aw ma fayam. mais mu mel ni keroog ñoom kontaanuñu woon si yow lan moo doon problème bi. parce que nee nañ xaw ma Khalifa Sall dafi ñëw xaw ma. waaw te man loolu su ma vee combat la kon xam nga yooyu man xaw ma si dara xam nga dégg naa am na ñu fa taxaw di wax kanam rek jàppal bàyyi te man yooyu su ma yoon nekku si man lu ma yaakaar naa lu ma taxawul wax ko su ma gémmañ kon man waxuma ko quoi. te lu ma wax suba ba ngoon boo ma laajaatee ma delluwaat si yàlla moo bindee noonu. Abdoulaye Diouf Sarr daal li ma xam ne suma papa la suma xarit la Abdou Naar suma papa la suma xarit la. lu ma neex laa leen wax. su ma dama leen di yenu dama leen di jàpp di leen yenu parce que may nañ ma loolu. Talla Mbengue kazaalika suma yaay di kenn si man mooy yaa aada kazaalika tamit noonu aw ma benn autorité xaar ma yàlla fii fu ma dem fëgg la ñuy tijji. waaw mu mel ni kon lu jëm si point boobu ñuy ñaanaat rek ñi nga xam ne tey ñooy autorité politique yi nekk ici à Yoff di ay mbokk si Douboune ñoom nañ comprendre ne seen position bu ñu ko taxawee rek du ñu xëccoo Douboune ak kenn ndax loolu moom bokkoo ko ak kenn waroo ko xëccoo ak kenn kon Douboune mooy Abdoulaye Diouf Sarr mooy Abdou Naar Mbengue Abdou Naar mooy Douboune Abdoulaye Diouf Sarr mooy Douboune je pense que loolu leer na waaye tey mu am beneen point bu ñu sentir si sa combat mu doon absence te xamuñu exact lan mooy le problème ku daan sonn si yéen toujours di ànd ak yéen dans les stades te gisuñu ko Youssou Fall. waaw Youssou boo gisee combat bi li tax ñëw mooy dafa am benn malade boobu xam nga moom ñoo nekk fii nag di tudd ay tur. dafa am malade suñu combat yi mu war hôpital. bi combat bi jeexee déggante nañ avant combat bi dégg nañ après combat bi déggante nañ parce que Youssou Fall ñëpp xam nañ fi mu toll si man ah. mais du benn problème du daal benn problème. empêchement boobu rek la am. mais déggante ngeen téléphone. démb rek déggante nañ. mu félicité la kontaan si li xew. démb ñoo nekk ba ay 3 heures du matin. dem nga seeti ko wala. dem naa góor ñoo toog ba ay 3 heures du matin. kon alhamdulilah. alhamdulilah. léegi aw ma kenn problème. te yàlla bu mu amaat kenn problème. ne comme ni ko mag yu mbëri yu bëri di waxee fan si club am na lu mu indi waaye li mu yàq ëpp. tey ngeen nekk ay ndaw yaakaaru leen lu dul làmb te làmb ku ci yokkul yaa ci wàññi. te jàpp nañ ne ku wàññil mbër benn supporter sax yàqal nga. kon tey message bi lan la war a nekk si seen diggante yéen mbër yi ndax tey ku nekk xam na ne ni mu war a melu ko te ay nit rek a koy dox ay nit rek a koy wax lan mooy message bi dugg. supporter yi ñu gën a yéenante jàmm. te xam ne fii gin bu daanoo amul ay lii de Yoff moo daanu Douboune bu daanoo amul ay Douboune moo daanu de buñ nee fële. Yoff moo daanu Yoff mi dañoo wax de. mais kon léegi la moo tax ñun ñu ne dañuy jéem a ut ay kalante wala affaire pourquoi boo demee Pikine fu ne barke démb jaay laa romba Parcelles koño Franc laa romba ñu takk fa benn drapeau boo xamante ni kii di bëri dëkku sax si koñ boobu. mu ngi dëkk unité nangam dëkk la mu ngi dëkk unité fële. mais xam nga dañuy suudee di jàppalante xam nga. mbër mu si am combat xam nga fan si kër bu si am xaalis dimbali ko ay kaar. kon yooyu ñu doon def. pourquoi. yéenante jàmm am jàmm mooy lépp. bu ñu yéenantewul jàmm mooy li ma wax rek. toog bi nga xamee ne toog nga dégg ne Modja daanu na demuloo woon stade yaa ngi doon préparer sa combat.
instant boobu même lan nga yëg. am na lu ñu naxari torop mais dañuy doole di ko sant yàlla parce que Modou suñu grand la lu ne suñu fii ku fi tagg ngeen wala lu ne si yow moo ko def si yow. kon Modou bu daanoo dañuy metti billaahi dañuy metti dañ koy ñaanal rek di ko wax ne xale la te mu ngi si yoon lu ne nag dina ko dégg mais na gëm na rek mu ngi si yoon te incha allah ala kulli aat day ñëwaat. léegi nag comme émission bi mu ngi tiré à sa fin Douboune dañu la laajoon sànq ne la li la gën a naqari ci sa carrière wax nga ñu ko tey bëggoon nañ nga wax ñu lan moo la gën a neex ci sa carrière. li ma gën a neex suma carrière mooy Yaa Aada li mu ma bëgg di ma jàppale fu mu tourné si côté yëpp loolu moo ma gën a neex. Adam li mu la bëgg di la jàppale moo la gën a neex ci sa carrière foo tourné tey Douboune dinañu la laaj goût ak couleur ak plat préféré en tant que lutteur lan mooy sa plat préféré. man suma kànja. lan mooy sa couleur. suma couleur rouge noir. lan mooy sa goût. goût comme. sa goût. xamoo sa goût. maanaam cafka bi ngay yëg. non aw ma cafka bu may yëg moom. aw ma cafka bu may yëg daa am. man nga ko yëgee si dem sawi man nga ko yëgee si aw ma cafka am na cafka bu may yëg am. ban la. aw ma bu may yëg. waaw gars yi loolu mooy émission bi muy émission boo xam ne métier bi nga nekk la ñu lay fekk laaj la si lan nga si gën lan moo la si gën a neex ak lan moo la si gën a naqari certes Douboune développé na ko bu ko defee ñu koy jaajëfal bu baax di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla une très bonne continuation ak écurie Yoff bépp particulièrement di sant bu baax ndëg tey ki nga xam ne moom moo nekkoon si technique bi nekk le caméraman di Moussa si sur sa disponibilité di sant di gërëm bu baax encore une fois tamit maman la charmante bi nga xam ne moom laa àndaloon pour ñu def émission bi ak Douboune bu ko defee damay jox maman rek mu def mot de la fin am après mbër yow nga tàggoo. waaw am man lenn rek laa koy poser comme question muy lan nga xamante ne moom nga amagum ci làmb ak lan ngay préparer jeunes yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci yoonu làmb. soo digg yàlla moom làmb fayaguñu dara. ah bon te terewul yéen a ngi jàpp fi ngeen oui te li ñu fay ñu delluwaat ko si combat bi. oui instant bi mënuñoo wax ne ay projet parce que amuñu xaalis te ay projet balaa nga kaa wax ay li jëm si xale yi day fekk ñu am xaalis. oui. mais xalaat nga ni daal ëllëg di nga jàppale jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu. ñi nekk suma ginnaaw yaakaar si ma dafa bëri. dama waruma échec ñi yaakaar si ma dafa bëri. xawma Douboune ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax amoon naa mbégte ak bànneex bu baax a baax ci émission bi nga xamante ne moo di les réalités du métier may gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne nag moo di am nee naa la man nee na ma la charmante te man maay na moment mi nga xamante ne moo dina mu góor garaawul noonu laa koy daal di jàppee ba tax na damay gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne moo di suñu caméraman ñu koy wax Moussa nekkoon ci li nga xamante ne moo di caméraman bi ma koy jaajëfal bu baax a baax ma leen di jaajëfal mbokk internet yi bu baax a baax di leen jox nag dig daje ak yeneeni réalité du métier ak yeneeni métier bye. jërëjëf maman la charmante ñu ngi am mbégte bu baax comme mbokk ak yow plateau bi si li nga xam ne tey moo jëmoon si réalité métier yi nga xam ne moom la ñuy nekk toujours ak kenn ku mën a doon moo xam mbër nga moo xam loo mën a nekk ñu fekk la fi nga nekk waxtaan ak yow. et bu ko defee kon dañuy dem directement si mbër ndax defe naa ne mbër da nga jóge si combat rek dalaat si ay combat mu war a dox tey si diggante Badji ak ki nga xam ne mooy Sama Yaway kon defe naa ne tu es toujours en préparation. bu ko defee nga brossé si combat boobu rek après nga tëj. waaw di wax gars yi xam ni ñu ñaanal suñu lutteurs yi nga xamante ne ñoo am combat kii di Mamadi ak Ablaye Diop Badji Sarr ak Sama Yaway ak El Hadj Sourou ñu gën kaa xam ne si yow pour dund. xam nga di wax gars yi ñu gën leen a encouragé di leen ñaanal jour làmba yi ñu génn ñu dem stade ñu feesal làmba ji te incha allah si kàttanu yàlla defet jéena incha allah di gërëm nag Yaa Aada bu baax a baax mooy awma lu dul Yaa Aada santal gërëmal la oui Yaa Aada rek laay sant di ko gërëm bu baax a baax ana sëriñ bi moom yooyu yëpp dëgg la mais Yaa Aada awma lu dul moom mais sëriñ bi nangu na bëri dëgg ma dafa metti quoi oui moo tax maa ngi sant Yaa Aada bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax Yaa Aada Douboune mu ngi lay sant bu baax di la gërëm génnal ma ko quoi
donc yaa daa ma fayam maa ngi koy sant bu baax di ko sant bu baax a baax ndax li mu mën si man gëmu ne nit mën na ko si man quoi. oui. rendez-vous bi kañ la. waaye di leen sant di leen gërëm di leen wax ne émission bi neex na xam nga di wax ne nañ ko xaar si net bi ah. Sénégal TV. Sénégal TV mooy suñu télévision mooy suñu télé mooy suñu TV. suñu TV kon defe naa loolu la mbër daane lay kàddoom bu ko defee ñu leen di jox rendez-vous si kanam tuuti rek ñu leen di wan nag spécialement Douboune en action parce que dafa wax tout à l'heure mu ne sabar yi manqué na ko clavier bi manqué na ko accompagneurs yi manqué nañ ko kon bu si kanamee tuuti képp ku bëgg a gis tey ambiance Douboune du ma wax 100% mais 5000% bu soobee yàlla dans quelques heures rek à partir de 21h rek dinañ gis tout ce qui est Douboune spécialement merci beaucoup. Les réalités du métier.